ngay fàggoo sa dund waaye nag bul fàtte nag sa cër ci àllaaxira sa cër ci àdduna na nga ragal sa borom ba mel ni yow tey ngay faatu waaye na nga dund ba mel ni yow doo faatu noonu la yàlla dëppale dundu doomu aadama saxaaba yooyu delluwaat gannaaw xam ni kon yonent bi leen gën a ragal yàlla te moom day denc soxna ñoom it ku nekk ñoom jéem koo roy ci anam boobu ndax gis nañ ni it denc muy sëy mooy tegin bu naturel bi nga xam ni mooy tax nit mën a faj aajoom mën a wàcce loolu yàlla bindaale ak moom ngir mu mën a dal ba du jigee njaaloo ndax su ngeen gisee pays yi nga xam ne ay pays occident lañu ni fa njaaloo tasaaroo ak feebar bi koy joxe mooy ñàkk a denc ñu denc benn soxna du ñu nangoo denc ñaar du ñu nangoo denc ñett te alaalam ko kullu xool nañ ihsaa'u nisaa bi ñu defee seen calcul gis nañ ni nit ñi jigéen ñi dañoo ëpp góor ñi lu baree bari yàlla ni mu xamee nag gis nga ba muy daganal ñu denc ñaar ñett booba ba ñeen yàlla xamoon na fan la taux bi di toll diggante jigéen ak góor te bu benn góor bu nekk dencoon benn soxna ñi ci des dañuy mujj rek bu leen yàlla dimbaliwul lool ñu nekk ci ay kàccoor ay ñaawteef te bu boobaa li koy jur mooy wàcc bindu yàlla bi mu ne denc leen benn ñaar ñett ba ñeent dem nañu ba ñoom gis nañu ni ñàkk bee denc moo gën a waral tasaaroog yàqu-yàqu yi te loolu xam ngeen ni mu ngi wàcc bay ñëw ci suñu réew yi ndax ñi ñuy wax ay féministes ñu ngi jéem di xeex lu mel noonu te loolu ba bokk na ci liy jur ay yàqu-yàqu góor bu ne denc benn soxna dina am bu góor bu nekk dencee benn soxna am na ñetti jigéen ñoo xam lu ñu sëy ba bañuy dee loolu moom suñu borom moo natte noonu dundin moo natte noonu nim ñu bindee ñun ñu ëpp wuuf te it li góor ñi di dee it gis nañ ni ñoo ëpp lu ñuy dee ka jigéen même pays yi nga xam dañoo développé dem nañ ba gis ni lii dee par bis ci góor mu ëpp lii dee ci jigéen te jigéen ñi ñoo ëpp fuuf luy juddu ci góor ñi kon bu ku nekk yemee ci benn te bokk na ci liy tasaare ay ñaawte kon bu leen di mer su ngeen demee ba ami borom kër bu leen mer mu takk ñaar wala ñett da ngeen ci boole ak ragal yàlla gëm ni loolu dafa bokk ci liy rafetal islam bokk li ciy rafetal dund nit ñi bokk ci liy xeex ak yàqute ak ñaawte fii xew ci at yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax naan min xayri ma yattaxidul mar'u fi dunyaahu kay yastaqima diinahu xalbun shakurun wa lisaanun zakirun wa zawjatun saalihatun tu'inuhu bokk na ci li nga xam ne nit ki dina ko am ci àddunaam tax diineem tegu ci yoon mu am xol bu sant yàlla xol boo xam ne dafay bëgg ci lépp lu yàlla dogal ci moom xol boo xam ne day bëgg yàlla waaye làmmiñ woo xam ne day tudd yàlla waaye yàlla may ko soxna su koy dimbali ci diineem yii bokk na ci yuy tax nit ki dundam dal soxna soo xam ni da lay dimbali ba doo xool dara ci biti da lay dimbali ba lépp loo bëgg a gis ci taar gis ko ci moom dimbali sa jëkkër nag bokk na ci foo toll di rafet ci kanamam ba du mën a xool leneen ndax ay bët dafa doy waar waaye boo fexee ba rafet ci kanam moom ci say jikko ci say melokaan ci say doxalin bu du am jotu xalaat leneen wala muy jéem a dem feneen loolu bokk na ci liy jubal ak diineem yastaqima diinahu cheikh Ahmad Bamba radiyallahu an Sëriñ Tuuba mu ngay wax naan zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birru ya mu'in bokkoon na ciy ñaanam buy ñaan day wax yàlla na nga ma may soxna soo xam damay dimbali ci ragal yàlla ak rafetal yow mi nga xam ne yaa aju dimbala waa kon bi zawjatan saalihatan tu'inu